أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafet lu baax suñu ñaan ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo ngeen yittewoo seen bi di Talabul Hilmi Asrar képp koo xamante ni bëgg na jot ay njëriñ yu wér yuy tukkee ci alquranul karim yu ko amal solo ci ak dundam na abonné ci chaîne bi incha allah ginnaaw loolu nag ñu bëgg leen a jàngal bayre tubaab bu efficace lool bayre tubaab bu am njëriñ bayre tubaab bu bëri doole ko xam ne bëgg na bayre moom na def lii nekk ci biir nit ñu xonq ñi te bëgg faa ràññee ko nga nekk ci biir tubaab yi te bëgg a ràññee ko foofu ci seen biir na nga def lii loolu mooy lan dangay fexe bind lii ñu bind xul yaa ayyuhal kaafiruun moom ngay bind dangay bind xul yaa ayyuhal kaafiruun aay bu ne comme ça bi maanaam aay bu ne danga ci dugal wala sata yuhuudu alaa shay'in wala sit nasaara alaa shay'in loolu rek nga ciy dugal diggante aay yu ne nga dugal ci aay boobu boo defee xul yaa ayyuhal kaafiruun dugal ci wala sat yuhuudu alaa shay'in wala sit nasaara alaa shay'in def laa a'budu wa ta'budun dugal ci wala sat yuhuudu alaa shay'in wala sit nasaara alaa shay'in noonu nga koy toppoo ba saar wi jeex noonu rek nga koy toppoo ba saar wi jeex tàkk xul yaa ayyuhal kaafiruun moom ngay bind benn yoon nga koy bind dugal ci diggante aay boobu noonu wala sat yuhuudu alaa shay'in wala sit nasaara alaa shay'in nga dugal ko ci biiram soo paree ana lan nga koy booleel lan ngay composé da ngay wut karawu tubaab ngay wut lan la wér ne karawu tubaab la waaw nga fexe ba am karawu tubaab soo wutee karawu tubaab nga lakk ko ba karaw gi xam ba def dóom nga jël karaw gi ak saafara si nga bindoon ak parfum Haruna ak parfum Sayful Islam nga boole ñett yooyu karaw gi ak ñaari parfum yooyu nga def ko ci saafara fexe bay jëfandikoo saafara soos noonu moo xam danga ciy diw wala danga ci sangu barab bi nga nekk bu dee sangu yombu la dee ci diw rek tubaab bi dana la fonk dana la bëgg dana la jox wàccuwaay en même temps day doxaale sax ci wàllum nopp jëmmi nii ñu ko bindee am na beneen fànn goo xamante ni waaye loolu xam naa dinañ ko defal vidéo moom spécial jàngale ci naka lañ ciy noobee noob gu gaaw la lool sax ci tubaab mooy xul yaa ayyuhal kaafiruun gi su ànd ak ay yi waaye loolu dinaa defal beneen vidéo leeral ci naka lañ ci mën a noobee tubaab waaye daal wàllum bayre bi nag moo ñu yitteel tey moom lañ doon jàngale képp koo xam ne bëgg na bayre tubaab bëgg na tubaab yu jublu ko jox ko kanam jox ko yitte bëgg ko di ko dimbali ci lépp na def lii jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu